wax ñu bàyyi xel ni du sama xalaatu bopp parce que jullit bu yàlla àddoo amatul droit wax ci xalaat dara lu dul samaan wa taatan carte dafa xaram mutlaqan ittifaqan ak façon buñ ko mën a defe nag PME beneen na ci bokk yam te maa ngi lay wax leen ku ciy dundal sa njaboot yaakaar ni yaa ci nekk xamuloo li xew innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira amul sax werante te xam nga li ci garaaw mooy doo ci def lu baax lu yàlla nangu mukk carte ba sa xol fees nga am billet màkk dagg billet ni da ngay dem màkk looy wuti inna allaha tayibun la yaqbalu illa tayibat kon képp ku koy def ngir ñàkkum dépense ni da ngay dundal sa njaboot yaa ngi yokk joote te yëguloo ko ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi état bi nag seen responsabilité rëy na ma waxaat leen ko encore une fois muy le président de la république actuel président ak son premier ministre ak membre du gouvernement responsabilité bu diis la ñu am fi ñu fekk réew mi bokk na ci li tax du ñoom nag dañ ko fee fekk mu dab leen réew mi ba mu yàqoo du tey soo waxee nag ñu ni dafay politique amul benn problème fekkee ni joxe sama xalaat ak ci Sénégal gii ñu bokk su ma ko waxee ñu ni damay politique ndokk amul problème mais dama ni yàqute bi liñ naan weñ gaa nga bañ a ca moo tax nag ma wax le peuple sénégalais surtout la jeunesse dina metti tuuti de parce que nee nañu ñoom jubbanti ak ban jubal jubbanti waaye man dama koy renverser bala ngay jubal da ngay jubbanti li fi nekkoon dëng ba pare boo jubbantee ba yëpp teguwaat ci yoon nga jub nag yow jubal nit ñi topp sa gannaaw waaye fekk réew mu jaxasoo ne Sénégal nga ñëw rek ni jubbanti jubal déedéet jubbantil ba lépp teguwaat ci yoon ba pare parce que li fi yàqu bare na su ma daan wax wala may wax ñu ni dama contre état man kan lay contranteel bokk ñu ndono bokk ñu fu ñu jëm bokk ñu bëgg-bëgg lan laa joteeg ñoom séenuwuma ci ñoom dara yoruñu sama dara lan lay contranteeg ñoom dama toppatoo yooyu man toppatoowuma loolu ndax yàlla am na feneen fu mu mën a joxe jaamam nag fu dul fenn fi moo tax la jeunesse sénégalaise dama leen di wax ni xale yi ak yenn ti nit ñi ma ni leen bu leen doyadi kenn jarul ngay doyadi naka nga mën a fale ministre ñu koy fay ci sa ñàkk ba pare mu bëgg la def jaam yow ngay topp ci gannaawam ak bëgg ko gis ñu naan la dafa jàpp ak dafa def lii wala député bi wala keneen ku mën a doon mais logique pour logique loolu xel nanguwu ko xel nanguwu ko kon maam Abdou pour revenir ci sa question ma ni la carte dafa xaram ak façon buñ ko mën a defee ak lay bu ñu mën a indi nañ ko fa bàyyi te jéem a ut beneen pexe daal. xanaa rek Babacar di santaat yàlla bi mu ñu mayee ñu dajawaat fi yàlla nañ fi yàgg daje di ñaan réew mi am jàmm Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm at yi passé weer yi passé ku nekk boo tëddee guddi doo nelaw boo lekkee doo suur boo naanee doo màndi mi ngi mel na dal mi ngi am si yàlla na continuer waaye dal bi nag pour mu am lenn rek lay lancer message di ko ñaan autorités yi président encore une fois parce que il est le responsable mooy rey bi bari na nañ ci wax rey bi bari na nañ ci wax Babacar gënuñoo ëpp yàlla yërmande yàlla moo ñu ëpp yërmande fuuf waaye dafa ni nag wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisaas bu fekkonte ni bii ku rey ñu rey la léegi ñëpp ni cocc
waaye da ngay gis koo xam ni dégg naa day dem prison def ñombe ba pare bralon jóge fële jaar ci suuf lijjanti ba ñu bàyyi ko ma ni billaay def na lu mu xamul wala ñu utal ko kayiti doom wallahi xamuñu lu de xamuñu li xew képp ku nekk ci loolu di ko def yàlla nee na yawmal qiyaamati dinaa wéet ak yow ba nga foog ni yow rek laa mas bind loolu jar naa bàyyi xel yàlla nee na kenn ku nekk ci yéen Babacar dinaa wéet ak yow ba nga foog ni yow laa mas a bind binduma keneen wa jaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid laqad kunta fi gaflatin min hada fa kashafna anka gitaa'aka fa basaruka al-yawma hadid kon képp koo xam ni yaa ngi jël yennati responsabilité yi xalaatal sa njaboot d'abord bëggoo ku leen ko def donc ngay def njabootu jàmbur beneen bi ci des xamal ni bés a ngi ñëw boo xam ni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah waxul turja'una parce que dee nga mënatoo dara ñu sang la tëral la ci buntu bàmmeel dugal ba mu xóot ñu gas suul ministre ak président ñëpp a ci bokk yam benn colko la mooy 7 mètres percale fini du costume du cravate du chemise du dàll wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun nañu delloo si xel yi Babacar réew mi pom yi ëpp na bu ñu waxee ñu ni yàlla baax na mais fii ñu jëm du foofu nañu boole xol yi yenente jàmm wóolonte Babacar koo wax mu weddi la kenn wóolootul kenn jabar wóolootul jëkkër wóolootul jabar doom wóolootul baay wóolootul doom sœur wóolootul frère wóolootul sœuram ba kañ moo tax damay wax ni ku yabu def yàlla seede ndax moom laa taxfa alayhi xaafiya ya'lamu xaa'inata al-a'yun wa ma tuxfi as-sudur wallahu yaqdi bil haqq kon ñu boole xol yi jàppalante bàyyi wax ju bari ji Sénégal bari nañu wax ci ay détails rek la ñuy dégg matin midi soir doy na ku bëgg avancer da ngay wàññi wax réew yëpp dem nañu bàyyi ndax wax rek Sénégal wax matin midi soir te li ñuy wax ñu ci baree bare xamuñu ko wóoru leen defe naa dégg naa rek ngay wax man bi ma toogee ba gis ci réseaux sociaux ay nit ñi ñuy tàgge ba teg jaat ma foog ni dee nañu bi ma laajtee ñu ne ma non ay nit a koy def mais loolu foofu la soxor mën a yem xanaa loo yéene nit safaan waaye bañ ko yéene dee bokk parce que wóor na leen da ngay dee yow wala déet wóor na leen da ngay dee démb maa ngi wax mbokk yi fii ma ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi ni leen tadruna manil muflis al muflis boo ko déggee mooy ku perte foog nga koy xalaat ci commerçant wala kuy commerce gars yi expliqué ba pare mun leen déedéet du loolu de xam ngeen al muflis mooy kan ñu ni ko déet mu ni mooy koo xam ni yawmal qiyaamati yiwam day bari lool ba boo ko tegee ci balance da ngay xool ak perte de vie ba dootoo ko gis ndax yiw yu bare ñu réglé ba muy waaj a dem bu dee Habib si la Babacar jóge fële ni suñu borom kii de wax na ma daaw benn baat boo xam ni baalu ma ko yàlla ni ahadi ñu ni waaw ñu laaj Habib mu ni waaw ñu ni kon xaaral jëlee ca kaw wàññi jox la yow sa àq nga dem may dem bay dem Pape Sall bi jóge ba Kolda ñëw ni man tamit de lekkoon na sama fukki dërëm de yàlla ni am na ñu ni waaw mu ni Habib mu ni waaw mu coppatiwaat jox sa waay Ablaye Ndour ñëw mbokk yi fi teew yëpp ñëw day dem ba nit ki bu ñu paree nag yàlla pesé waat yëf yi bu ñu ko pesé ba pare seet ba xam lan moo ëpp fekk yiw yëpp gaa yi séddoo nañ ko lu fa des safara amul leneen moo tax nañu téye làmmiñ yi nañu bàyyi deru gor yi ñuy jàq nañu yéenante jàmm te bëggante te yàlla tax xol yi ñu fóot ko kenn ku nekk yaa gën a xam sa bopp boo bëggee xam sa bopp alquran boo ko jàngee rek mu wax la yaay kan boo dégloo yonent bi mu wax la yaay kan xoolal Babacar ayatul munafiqi thalath ida xaddasa kazab wa ida waada axlaf wa ida tumina xaana boo ko firee kuy naafeq fii rek xam ba ci man mi
yonent bi nee na ku bëgg a xam ndax naafeq nga wala déet mooy koo xam ne du mu wax ay fen la ngeen baal ma Sénégal boo waxee léegi ñu naan nag ma baal ci kàddu gi fen sax ëpp na mais ku waxul dëgg wax fen rek la amul beneen tur noonu rek la tudd bu ñu kenn rey fen rek la tudd wa ida waada axlaf nee na saa bu waxanteeg yow ngeen fas mu rocc ko fecc ko moom wa ida atumina xaana boo ko wóoloo ba dénk ko secret booy génn mu tas ko ci réseaux sociaux yi naa fekk ngi noonu kenn ku nekk nag ci ñun en commençant par moi-même bu ma duggee ci sama néeg dinaa xam ndax man naa fekk laa wala déet loolu mooy jàngale Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ma ci meree nit tooñ ko soxlawul ma ciy mere nit et ça c'est la vérité kon nañu de ñaanoon yàlla jàmm yéeneente jàmm yal na yàlla def jàmm ci njaboot bi def ko ci réew mi def ko ci kilifa yi def ko ci famille yi kenn ku nekk la loo ñaan yàlla yal na la ko yàlla may